asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara message bi nag ñu ngi ko jëmale ci premier ministre Ousmane Sonko di ñaan képp ku ci jot nga fexe ba mu àgg ci moom. monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi lay yëgal ne sa gouvernement ñu ngi liggéey yu am solo waaye day mel ne ñi mu concerné muy population bi maanaam mbir yi day dem ba ni mu waroon a leer ci seen bopp day mujj jural leen mu ak lëndamaay goo xam ne kenn du mujj di xam fooy teg sa tànk te loolu li ko waral mooy information yi ni mu war a dikkee ci ñoom ñi nga xam ne ñoom nga dénk mbir yi niñ ko war a leeree la ci ay kàddu yu leer naññi loolu day mel ne du am ndax bépp yéene bu gouvernement bi jël ñeel population bi dañuy dem ba ñi nga xam ne ñoom lañ koy waajalal ñoom dañuy mujj di tatone ci mbir yi nga xam ne day mujj ay tiktoker ak i influenceurs yi ñooy jël mbir yi di ko leeral te ñoom day mel ne ñi ñu koy leeralal maanaam gënuta leer ci seen bopp ka ñi ñu koy leeral ñoo ci bokk yam te gouvernement warul doxe noonu kon ñi ngi lay ñaan premier ministre Ousmane Sonko lépp lu gouvernement bi jëlati ka yor département booba nay génn leeral ko ci ay kàddu yu leer nañ ñi ndax ndaw ñi seetaanuñ télé dégluwuñu rajo liiruñu ay journaux ñoom ñëpp ñi ngi ci réseaux sociaux yi am ci accès kon day mel ni mbir yi saa bu amee lu soxal population bi ki yor loola bu génnee wax kàddu yu leer nañ ñi day mel ne rumeur yi dana wàññeeku demelanteeg beeg fekkalante bi dana wàññeeku waaye seetlu nañ ne daal gouvernement bi mi ngi teg ay jéego yu bëri yu am solo ñeer population bi waaye day dem ba ñiñ ko waajaloon day lëndëm ci seen bopp kon loolu ñi ngi sàkku premier ministre Ousmane Sonko mu jël ay matukaay ci loolu gouvernement bi bañ a minimiser lenn ci wàllu communication ndax communication moo yor àddina bi ñëpp fi mu ne communication bi moo leen di won yoon wu leer fi ñuy teg seen tànk mais bu fekkee ne communication amul rek mën nga lëggéeyal askan wi lu bëree bëri te ñoom duñ ko yëg duñ ko xam loolu rek benn point la ci mooy li nga xam ne xewoon na fan yi ci coowal détenu politique yi am beneen boo xam ne tey ñeel na population bi rawatina ndaw ñi muy li nga xam ne mooy moto yi nga xam ne dañ leen a am luñ leen waajalal te ba léegi dese naa leer ci seen bopp ba dañuy ay tiktokers ñooy génn ku nekk di wax ci palaasu ki nga xam ne moo yor département boobu te loolu nekk na loo xam ne du jur njariñ ñeel gouvernement bu Sénégal du jur njariñ ñeel population bi nga xam ne ñoom la gouvernement bi liggéeyal kon président Ousmane Sonko ñi ngi lay ñaan ci loolu nga bàyyi ci xel di ñaax say jëwrin ñu gën a farlu bu baax di wax ak askan wi ci ay kàddu yu leer naññ yoo xam ne saa bu egsee ci ñoom duutuñu laam-laamee ne lii la leen gouvernement bi waajalal kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan kàddu yi àgg ci président Ousmane Sonko mu jot ko